bu ci nekk benn bu sa aajo guddee nga tëjee ko aaya mujj si yaasin fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in ilayhi turja'uun nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad comme jébal nga sa bopp yàlla te nag maa ngi leen mbir bu fekkee ne yow ak say doom yéen a bokk lu ngeen a dund boo ne indina mooy tekki naka ñun dégg nga ñun muslim yi parce que sa waa kër yëpp ay muslim lañu dañuy duggaale ci ñaan boobu ak kat jullit bu mu mën a doon te ngeen bokk benn réseau benn connexion day jàll mun na nekk ci ba États-Unis ñaan gi ñëwal ko mun na nekk fu mu fekk ci àdduna parce que da nga ne ihdina naka ñun muslim yi ihdina siraatal mustaqim nga teg ci yoonu njub mu noonu incha allah kon azkar bi Faatiha la ayatul kursi Falaq ak Naas boo xëyee nga koy wax de boo ëllëgee di ci suba foo jublu lépp looy def rek neel auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim yàlla mooy teel boppam ci lu yomb kàddu moo mën a dugg fu ne waaye boo takkee foo egg buñ ko nangoo ci yow rek nga tumuranke kon loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kon azkar yi loolu dana tëddee waaye nag def na beneen bu fekkee ne dana bëgg a ñaan yàlla say aajo pour jégalu yàlla pour sant ko jàppal ba set nga julli ñaar rakka benn bu ne nga def Fatiha ak qul huwallahu ahad léegi nag boo sëlmalee da ngay sujjóot boo sujjóotee nga ne auzu billahi mina shaytaani rajim nga jàng Fatiha benn jàng benn qul huwallahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kàttan ak sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal